asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu faahu habu ya rasaqu ya maliki liktu habli wa sukun bu ana leetu aslama ajilan bil bisi muhammadin hatta qimal dini la kana yusir jawani tuba wa hamini wa qini adal wala wa tulbi sama kana akasama wal aradi wal hawa biya musharikin li mashk wa ana ajib salli bismillah hasan di muhammadin atabli fa'an bana subhana rabbika maa ngi si bon sama xaram soriina walhamdulilah alhamdulilah amin waa al abdou xadim waa tarbiya ruux yi ñi ngi siyaare ñëpp di siyaare fu nu waay mën a déggee fu nu waay mën a déggee ci Mamour bi xam naa Moodu taarixu Sénégal boobu nga xam ne asi club bi di yaa boobu nga xam ne dañ koo liggéey muy taarixu réew mi ak loolu ci nekk ci ay ñoom de édition bu bees buy nga xamante ni mooy bu njëkk bi nga xam ne professeur Iba Der Thiam moo ko jiite loola nag mu am ci ay ñumte yu bëree bëri sama jotuma sax ñumte la lu mel ne sëñ bi mooy jaamu yonent bi salaam loolu moom Xaadimu Rasuul moom boobu traduction moom ka ko def moo ko tey Sëriñ Tuubaa ba mu dem Mauritanie it da doon jàngi booba moo xam ne ba ma fi dem Mauritanie doon jàngi xam naa bu dee bu mujj bi loolu moom bu mu ci géej gi loolu moom ka ko wax moo ko tey ku mel ne Iba Der nga xam ne moom tubaab la jàng archive yi ci xam na ne dañu doon kon demul Mauritanie ko volontairement waaw maanaam bu dee ci assasine ji ñoo an say làqoo mooy dem Mauritanie ku ne xam ne jàngi wutoon booba te am njàngam fépp ci Sénégal la ko dem xanaa kay di wuti ay warate te yooyu lay dem di wër booba loolu kon ñumte yu bari yi nga xam ne nee na ci ne du sax ay ñumte suñu tubaab mu tudde ko Xaadimu Rasuul loolu moom sunu mbokk yeneen yi ñëpp ñoom lañu wax ndax dañuy bañ a i'tiraaf dañuy bañ a wax na dañuy bañ a nangu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la waaw da nga digg sax naan sunu maam Ahmadou Bamba ndax duñ nangu ne cheikh la duñ nangu ne sëriñ la duñ nangu ne Cheikh Ahmadou Bamba loolu moom ay yëf la woon yoo xam ne am na xanaa sax mi ngi xaw a ruus léegi waaye nag problématique bi posé wu noonu luñ ca doon noonu ba bañ koy waxee ne naan dañ ci woo ñëpp war nañ ci murit gi war nañ ci Tuubaa ma wax ne ma ne raw du raxeen kon day nuñ cee def xam naa am na du sàngam ndakaar du sàngam ne waxaa ne moom dana ci ma dem daal di ree mu jeex may leen déedéet may leen déedéet mbir mi day lu am yitte la lu am solo la lañ ciy bind bu ëllëgee maanaam léegi seen génération yi koy liir ñi nga xam ne ñoom tubaab lañ mën a jàng loolu ñoom dañ ko daal di jël référence waaye li ci gën a nag mooy bitim réew mooy maanaam bitim réew gëstukat yi téere bu bees boo xamante ne génn na ci jamono jii nga xamante ne kuñ bind ci yow ku ne jotu nañ ne yow considéré nañ ne membre nga ca conseil ba kon loolu la kon lu ngeen nangu le ne kon am na wax naa leen ko waraw du raxin waaye man day def lu mbooloo mi wax yàlla dogal na lu mbooloo mi wax la ci ëpp damay wax man safaan ba
te gaa yi li ñu tàmm mooy li ñu liñ tàmm mooy su kenn waxee ñëpp ne waaw te man loolu lu man xawma ko man li moom ma xam mooy bu ñu waxee dara la ma ca xam ci luy defaral Sëriñ Tuubaa liggéey bi ñu koy yóbbu ci kanam loola ma lay xool xam ne man liggéey bi mu ngay xool xooluma ci diw koo man di doon boo waxee ginnaaw liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi la damay summi sa manto teg fee xool liggéey bi sëñ Bamba man ci rationalisme boobu wala la rationalité boobu la moom la sama xel di fonctionner ci liggéeyu yoon wi mu ngay xool du ma xool waa ji may waxal waaye maa ngi xool liggéeyu yoon wi mos naa ko wax kenn ci waaraw duraxin ma ko diw yàlla boo nekk ngàllankoor ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moo ko waxee tiit na xam na la ma wax waaye dëgg yàlla nun ñoo ci liggéeyu dara ñoo ko déglu paal kenn ci ka nga xam ne moom la raw duraxin ne waxoon ne moom la yebal wax na ma ne ma buñ joxee tuuti rek mu naa moom ko gars yi de xaw ma def nañ ay ndaje tuuti wala jëkki nangam njëlbeen gi joxoon nañu transport nangam xaw ma 35 000 xaw ma nangam waaye mujj gi joxe tuñ dara moom daal di ree maanaam daal demutul nga xamante ne yëf yi joxuñu ko gëdd loolu nag ci xam naa man li may woote mooy duma woo sax man duma woo ci xalaat ko waaye kon ay chercheur indépendant war naa judd ci yoon wi ñoo xamante ne nag ñu yor xaalis dañ leen di dooleel ba ñu am centre yu mag yoo xamante ne day gëstu di bind def ay édition yu kawe dara suñ doon ba tey bindeguñ ko sewe mboor muy ab groupe WhatsApp boo xam ne dañuy gëstu ci Sëriñ Tuubaa bëgg a bind ci moom ab téere am na solo lool man mi ci bokk naa ja waaye nañu amaat yeneen groupe yoo xamante ne moom ñoom it dañuy gëstu ci loola bu ñu noppee kenn ku nekk def sa édité sa téere loola daal di mën a nekk ci référence ci yoon wi xam naa xilaafa gi moom su dee sëñ naa ko wax ak moom nag mu de moom mbir ngoog téere bi nga xam ne moom la gone yi waa réew mi jàngkat yi nga xam ne bëgg la ñu am ñi am licence ñi am doctorat ci réew mi moom la ñuy liir di ko xoolee tubaab yi téere boobu de lañ ca wane Sëñ Bamba baaxut yellul jékkut xam naa kon nag yéen kon jombul xanaa ko kon waa xilaaf yi kon jombul ñoom danañ ca war a am kon xalaat xanaa dañ ca war a am position boobu am ci wax nag mooy bu ngeen dénkee dara nit bu ngeen dénkee am mbooloo dara ku ngeen mën a dénk dara ne ko defal ñu nangam bu ngeen toogee ab diir nee leen ko ba la ma la doon def loo foo ca toll mu ne nii te jox la ay firnde te bam la koy waxit ci nga wut ñu màcc ca loola ba nga xamante ne la muy wax kooka dana ma la mën a waxaat ginnaaw ba ne la li mu wax nangam wala nangam loolu ko it maa ngi koy xelal ñi jege xilaafa gi téere bu daal téere la bu dansé waaw xam naa ne nag murid gi moom dafa mel ne daal ay lobby dafa am ñoo xam ne ñooy jàppalante tànk nga xamante ne ñooñu it nag Sëñ Tuubaa yi teeloo moom ñoom dun dong leen teel xam naa ne loola it xilaafa gi war nañ koo xam war nañ ko yëg ne am na ay lobby yu bari yoo xamante ne ñi ngi yàq gu yaatu koo xamante ne day loolu day ko xool su bis pencee boog sa Sëñ Bamba loo koy lay asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh